wa kazzabu bi ayatina ulaayika ashaabu naari ñaata aaya la ñaata baat la juróom-ñaar wallazina amanu wa amilu saalihaati ulaayika ashaabul jannati ñaata baat la juróom-ñaar léegi nag fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ana juróom-ñaar yooyu mooy déglu bu bon benn mooy wallazina gis bu bon kafaru wax ju bon wa kasabu nooy ci lu bon bi ayatina sàcc mooy sa loxo ulaayika donc pour yàq doomu aadama yi asaabu njaaro annaari mooy safara mooy wallazina kafaru wa kasabu bi ayatina ulaayika asaabu naari fa alhamaha fujuraha léegi alwa taqwaha wallazina déglu bu baax amanu di xool lu baax wa amilu di wax lu baax asaalihaati di nayu ci lu baax ulaayika dem liggéeyi di lekk asaabu doxal pour defar doomu aadama yi ak jënd ci takka jabar di amal moom doom fa alhamaha fujuraha wa taqwaha léegi dafa kam min qaari'in yaqra'u alquran ba ne ku jàng alquran alquran koy rëbb nga jàng asaaniyatu wa saani ñaarkat bu ko rëbb jigéen yaa koy jàng dem di jaalo ji alquran la kontaan na ci yow bu leen jëwante yaa ngi jàng di jëw alquran la kontaan na ci yow dafa am benn góor gu baax am jabar ji nag ku baax la waaye góor gi daf taxul koo baax doom ji ne jàng alquran bàyyi ji langue di jàng alquran doom ji ne jabar ji nag fexe na di mati ba mu ngi jàng alquran bi mu demee ba faatu comme àjjana mu ngi ci loxo Ridwaan ku dugg àjjana sa tur mu ngi ci loxoom Maalik képp kuy dugg safara sa loxo mu ngi ci turam mu dem àjjana laajte baayam ñu ne ko mu ngi fi mu ñaw fi mu laajte yaayam ñu ne ko mu ngi fi comme nan ne ko àjjana safara la jëm mu dem safara comme mu ngi du àjjana la mokkal alquran bu lakk mu taxaw laaj Maalik turu baayam mu wax ko ne ko sa baay mu ngi ci biir safara ci biir jaan ji mu xuus safara dem ba ci biir safara bu jël loxoom teg ko ci bopp jaam da ko yàlla yaa waxoon ne alquran ku ko mokkal da nga ramu ci sa côté baay juróom-ñaari nit am ñu wax juróom-ñaar fukk di nga ramu sa côté yaay juróom-ñaar wala juróom-ñaar fukk dama bëgg ci barkeb alquran nga jéggal sama baay jaan ji la put bàyyi sëdd guy mu gàddu baayam jël ko yóbbu ko aljana kon bokk alquran ci la moo baayam benn yéeféer rombal jàng alquran moom moo kat yi inna ataynaaka fu ma xel nag inna ataynaaka yéeféer la kenn bi demee ba dee malaakay aljana fii ci ay tànkam ne dañ ko yóbbu aljana malaakay safara fii ci ay loxoom ne dañ ko yóbbu safara xulu bi am yàlla na ko Jibril demal nga atteel ma ñaar ñee di xulu Jibril ñëw ne lu xew malaaka aljana yàlla de moo waxoon ne alquran daal ku nekk ci dënnam du lakk te yéeféer bi kat baatu inna ataynaaka mu ngi ci dënnam bi ñu ne waaye yéen waa safara ajjana tax ngeen di ko yóbbu ajjana yéen waa safara ñu ne yàlla moo waxoon ne képp koo xam ne yéeféer nga safara nga jëm Jibril kat ne ko yàlla nag ñaar ñi seen xulóo bi mën nga ko at yow daa ko mën a at mun ko duñ wax mu ne ko ñii de ñu ne yaa waxoon ne alquran comme nekk dënnam du lakk loolu moo tax ñu ko yóbbu ajjana ñee itam ñu ne yaa waxoon ne képp ku yéeféer safara nga jëm yàlla ne ko ba demee waxal waa aljana ne nañ natt waa ji fi nekk ak aljana waa safara yi da natt waa ji fi nekk ak safara fu mu gën a jege rek ñu yóbbu ko ba yàlla kenn du yàlla xëcc àjjana moo gën a jege waa ji ñu natt ko yàlla jóg yóbbu ko àjjana ci baatu inna ataynaaka waaw ñun ñi nga xam ne ku jég bëccëg ñi ci bàqara ba naa si di yéeg di wàcc fan lañ war a jëm dafet xel dal alquran mooy ñun yéen yàlla Muhammad wax na ne dafa toog mu ne Abdullah ibn Mas'ud mu ne ko naan mu ne ko jàngal ma alquran mu ne ko yow alquran ci yow la wàcc mu ne ko jàngalee mu ne ko waaw dama bëgg a dégg toog muy dégg keneen kuy wax lu jëfe ci borom xam-xam yu bëri dañoo naw seen xam-xam ba bu nit di wax sax ñoom war pour ñu wuli ko déglu ñoom su ne ko man la alquran wàcc ci man waaye bëgg naa nit koo xam ne buy wax may toog di déglu li muy wax lu garaaw wax benn ñu wax lu la sut benn ñu wax lu too sëddi woo benn ñu wax la fàtte woo yéen daal Muhammad dañuy naan Jibril mu romb benn nag bi génn ci bën-bënu tusal yow dana ko Jibril mu ne ko naan mu ne ko nag fa la génne mu ne ko ci bën-bënu tusal bi la génne mu ne ko est-ce que man la ciy delluwaat Jibril na ko yow dana ko man kay si gisaa ko ma
dellu gi moom mu nekk li muy sikk saak kay est ce que nag ko ci bën-bën ku sa la génne wala génnewut ci waaye dellu gi moom wóor na mu nekk moom jiw na ko wax dëgg waaw ci la génnee waaye mënu cee dellu kooku las si yan déedéet max la luy yan la mooy yan la bën-bën ku sa la niroo la génnee nag wi moom la niroo lay wax maa ngi fii di wax te soo wax ji yegg la fule fal lu ndaw li mu génnee fu ne mu def ko ñu ne rek la conférence boo waxee musiba ñu ne xaay boo waxee lu baax ñu ne xaay wala gémmiñ bu ndaw bi ci la génnee mu ne ko lii mooy wax moo tax balaa ngay wax génne sa wax ci la laa loolu la alxuraan jàngale wa quulu linnaasi husnan aaya buñ la laaj war ngaa wax ne anamu ci mam alxuraan fii jàng koo ko Baqara ba Naas aaya buñ la laaj anamu ci yow xamagoo ko rek dama jàng alxuraan aaya buñ la laaj war nga wax anamu lu tax ashamsu jant bi ci téere bi la nekk ubal téere bi dama xoole jant bi booy bëgg a gis jant ci téere doo ko mos a gis jant sax dañu ci téere bi téere bu ndaw bi kon da ngay tuub téere bi génn ci biti dem seet jant bi weer jàng ko gitte ubal téere bi dem wuti weer jàng nga julli ubal téere bi dem wuti ko jàngal julli lépp lu téere bi wax da koy ko ba pare nga génn dem ko ba pare nga xool ko ci sa bopp la su boobaa loolu mooy tax nga nekk ko baax ci alxuraan Omar bin Khattab toog na ndeysaan ne yonent bi man alxuraan ji nga jàng ni jaaxal ma alxuraan ji moom est-ce que du wëy est-ce que du wëy maa woo bi xawle shaa'irin est-ce que du wëy yonent ne ko maa woo bi xawle shaa'irin Omar day xalaat de maa waxul lu mu dégg day xalaat yonent bi dégg xalaat Omar ci nga xalaatee mu ne ko maa woo bi xawle shaa'irin Omar ne ah kon du wëy kat mais alxuraan jabakat la yonent ne maa woo bi xawle kaahinin Omar ne non kon affaire seytaane la yonent ne maa woo bi xawle seytaanin léegi nag faa yegg saabu nag lu wax sa daay de léegi fi ngeen jëm comme la ma waxoon ne waxuñu wéykat la du wéy nga naan njabarkat la di njabarkat nga ne waxu sa daay waxu sa daay léegi faa yegg saabu fi ngeen jëm. in huwa illaa dikrun lil aalamiin mu ne ko lii ci yàlla wàccee directement téere boo mën a gis ci kaw suuf alquran dafa gën te buñ ko jàngee dëppoo ak alquran amul njëriñ alquran mooy yow gis nga même ci njàpp gi jàpp ne wala ci xul la aar xoolal xul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun li ma jàpp léegi nag xul yi nii téegu léegi fattaa jàpp ñaata la juróom-ñaar fattaa jàpp juróom-ñaar mooy lan lu tax alxuraan jàngal loolu te yàlla kat li mu jàngale mooy ñeent wa izaa qumtum ilaa salaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ilal maraafiqi wamsahuu bi ru'uusikum wa arjulakum ilal ka'bayn alxuraan mu ñeent la bi waaye téere fiq yi ñoo andi juróom-ñaar yooyu nag nga jàpp ba pare ñu ne boo amul ndox na nga tiim waaw bu fekkee njàpp li moom pour set la yow nga jàpp amoon ndox ñuy tiimal tiim moom da nga suus est du tiimal ko njàpp pour set la amoon ndox ñu ne tiimal kon nag jàpp ko ne xeebaa nga pour jàmmu yàlla léegi nag fattaa jàpp yooyu xamul yàlla bëgg mooy sa nopp bi ngir yàlla téye ko bu ci wax ba bu ci déglu ko benn fattaa sa bët yi ngir yàlla téye ko bu ci xool lu bon ñaari fax sa gémmiñ gi ngir yàlla téye ko sa gémmiñ gi ba bu ci wax lu bon ñett sa bakkan yi téye ko bu ci nooy lu bon ñeenti fax sa loxo yi bul di sàkke dama ngay liggéey juróom sa tànk yi dox ci lu baax juróom benn waaye da takk jabar bu juróom lii mooy juróom ñaari fattaa njàpp lii fii da nga koy def rek njàpp la jàpp rek mu nekk lu la waaye fii ba yokkee lii njàpp la jàpp rek bëgg te pourtant yàlla yónnee téeméeri junne yonentu ak ñaar fukki junne yonentu ak ñeent amul benn yàpp alquran nga wax hadis nag ñëw na waaye limut ko waaye lim na ne téeméeri junne yonentu yi ak ñaar fukk ak ñeent lim na ko waaye ko kenn ko kenn mu xaajaat ko 313 dee la xaajaat ko ba tey loolu doo gis ci alquran doo gis ci hadis mu xaajaat ko mu def ñaata ñaar fukki yonentu ak juróom ñaar fukki yonentu ak juróom yooyu nag da koo jàng te yàlla wane ne alquran man ku ci doomu aadama ni mu aatana bi la baax woo fi anfusihim léegi ñaar fukki yonentu ak juróom yi boo ko bëggee wane anamu te ñaar fukki juróom yonentu yooyu yàlla wax na ko ne ah am naa juróomi baaraam de am naa juróomi baaraam am naa juróomi baaraam am naa juróomi baaraam mu ñaar fukki baaraam am naa loxo bi mu ñaar fukki ñaar am naa tànk mu ñaar fukki ñett am naa tànk mu ñaar fukki ñeent ak bopp mu ñaar fukki juróom léegi yàlla xaaj mu ne juróom mu ne kii ci gën juróom yaa ngi mooy ñi gën mooy fasbir kamaa sabara ulul azmi mooy kan Nuhu Ibrahim Moussa Iisa Seydina Mohamed mu ne ñi boo leen gëmee
baax na waaye boo ci weddee kenn ci ñoom da nga yàqu waaye boo weddee Muhammad gëm nga ñëpp muy juróom yi gis nga boo gëmee Muhammad gëm nga ñëpp boo gëmee Muhammad rek gëm nga ñëpp loxo bii mooy Nuhu loxo bii mooy Ibrahim tànk bii mooy Moussa tànk bii mooy Isa bopp bi mooy Seydina Muhammad gis nga ko xam ne amul loxo te mu ngee dox gis nga ko xam ne amul loxo te deewul gis nga ko xam ne am na tànk te deewul waaye bopp ku ko ñàkk a dee moo tax ku ñàkk a Muhammad yàqu waaye bu gën Muhammad rek yéen ci Yàlla Muhammad yàllaa ko yónni ci ñun yow ci boobu jox bul jàpp ne dee na bàyyi ko fi rek gis nga boo ko ree xam nga yàlla nag man nag nit ñi nag yàlla ñaar la xamal ñaar kii mooy Iblis lu baax a tax a jóg kii mooy Muhammad lu baax a tax a jóg te ñoom ñaar jëf yi nekk gars yi rey Muhammad après bàyyi bi Iblis lu waaye dañuy ne ah Iblis saa de léegi lu baax le mooy Muhammad jàppale ba mu ngi fi bul ko rey boo ko reyee da ngay soxla bopp jàppale Muhammad a ngi fi jàppale alquran bi mooy jëmmi daal Muhammad parce que moom la ko yàlla yónnee leetal bi nga xam ne buñ ci dëppoo yàlla wax na ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi su ngeen xàccee ci benn mbir na ngeen dellu ci alquran ak sunna téléphone yow du ma takum fiikum amrayni lan tadillu ma tamassakum bihima kitaballahi wa sunnati rasul bàyyi naa ci yéen ñaar alquran ak hadis du ngeen ñëw mukk fekk yéen a ngi jàpp ci alquran ak hadis du tax alquran waxul lépp waaye wax na lépp waaye yow leer la waaye wax na lépp yàlla amul lu waxul amul lu yàlla waxul leen ma wax naa keroog benn waay ma ne ko naa jox benn aaya ku la waxat ne yàlla alquran naa nga xam ci ba dugal la ko fa wal xayra wal biqaa wal xamira li tarkabuha wasiyatan lu ci teg wa yaxlaqu maa